àq dal. yow indi fi bopp maam yow indi fi bopp maam. Mamadou Mbaye dama ko fi indi waa CNG na ma bu mu ñëwati ŋàbb ma léegi ñeneen ñëw indi ko. li gën a garaaw mooy Zarko bi ko gaa yi wëree lañu bëggoon. Zarko bi ko gaa yi wëree ba sonn Modou Mbaye. waa CNG li ñu bëggoon daal mooy Zarko daanu loolu la ñu bëggoon. Zarko daanu daal la ñu bëggoon am nañu. non baal CNG ndax nekkul Sa Thiès dala ëpp doole rek a tax. vrai bandi. yow man egseegu ma sax man la su may ñuy xuloog man. egseegu ma sax ñuy xuloog man. billaay yow xam nga rek dafa am yoo xam ne bëgguma ko wax quoi mais coono ji parce que làmb la suñu yëf la am na dem naa dal na ma garaawul quoi suñ fàllu mais am bëri na si lu ma métti trop sax. mais Zarko yow yaakaaroon nga ne. trop tey jii baat bi nga wax ni maa ngi koy dugg di sa carrière nga ne ñu jàpp doomu jàmbur liggéey ko ba mu yàqu mu ñëw nga rey ko ba mu dee jàpp ko du mu daan. kii rey yow yaakaaroo ko quoi mosoo yaakaar dinañ la jàpp ci kàlla. yow Gris Bordeaux bi muy bëreeg yow daa gis Gris Bordeaux bi muy bëreeg yow gisul de. da nga koo jàpp ba mënul xool. Modou Mbaye. waaw. Modou Mbaye. waaw. gis nga faram bii nii mooy dugal mbir man bu ma jógee Espagne ba léegi ba nu ma ñëw mosuma toog ak sëriñ ne ko liggéeyal ma di. maa amee làmb ba léegi. man de Espagne ba léegi maa ngi lay liggéeyal ma Espagne ba léegi maa ngi lay jël live. waaye Zarko ñi nga bëreel ñëpp bi ñu paree dañ ne Zarko ëpp ngemb ci Sénégal. dëgg la de. waaw dañuy wax rek xam nga nit moom bu daanoo moom mooy loolu dañuy wax rek. Modou Mbaye dama la moom mosuma toog mbër dem si sëriñ ne ko liggéeyal ma mbër bi. mais Zarko nga defee sama retour ba tey. Zarko état de forme bi nga indi ay sa d'accord ma si de man de d'accord ma man. Zarko man d'accord ma ci état de forme. li ma gën a métti état de forme boobu amul benn état de forme bu ko gën yow man j'ai compéti avec 120 kilos. non Zarko da nga may déglu yow Gris Bordeaux pata bu mu pata moo tax mënoo ko gis Gris Bordeaux mooy bëre moom 120 kilos laa am. déedéet sama compétition yu ma def yëpp man damay peese sama bopp. bu ma ñëwee ba léegi combat yi ma bëri yëpp 120 kilos passé. Modou Mbaye li lay wane ne li ngay wax dëgg la état de forme ngi nii. waaw yow kii bi muy combat yi. lii yàgg na de. mais Fara Fourière dem si yàlla Fourière moo nekk. lii Iba Mar la yàgg na de lii mën ak mbay guy gi la foog naa. yaa ngi mbay guy gi sa retour ci sa retour la lii. kii mën ak mbay guy gi. kii mën ak mbay guy gi la. waaw mais sa forme bi nga indi. kii mën ak mbay guy gi. mais Zarko état de forme yi ñëw indiwoo ko ci combat bi. ndax nekkul ne li ñu la tuddaat ndax nekkul ni la gars yi tudd moo tax. ndax nekkul ni la gars yi def liir. tuddaat la reel la xar loolu tax. waaw ba tey mun na nekk de ñoom ñoo ma catu rek. ñoom ñoo ma catu. waa CNG ak Alburax ñoo ma catu. ñoom ñoo ma catu de du kenn. si yoon nekk ñoo ma catu de. yaa ñoo ma far de. si yoon nekk. yaa ñoo ma far de. aywa dugg ci kuréel mag waa Alburax. bu ko yoon nekk. ñoo ma catu de lii lañ ma bëggaloon ñoo ma catu de. Zarko. ñoo ma yàqal sama projet. Zarko tuus mi nga tuus ci combat bi dara neexu si. billaay Zarko daa ñëwul. Zarko combat bi tuus biñ ci tuus dara neexu si. yaag kii ngeen déggante woo leen Samba Suuna. mais Samba Suuna moom moo njëkk a daanu. Samba Suuna day Samba Suuna di dox Samba Suuna mu kii mooy day dox plateau bi damaa yuxu wax Baye Balla moom ne ko Samba Suuna ba jiwlu Zarko bi lii mu def nii danger la. waaw mooy ba jiwal bu yenu sa cóol teg ko tegal sa mbër ba pare déplacé waat cóol ma. loolu baaxul tamit yooyu tamit. gars yi loolu ba jiwal du ko def. Samba Suuna dañ koo xabtal moom ba Samba Suuna moom doon policiers yi doon attaqué moom te tey. Samba Suuna lañ gën a jàpp Samba Suuna lañ jàpp Farab ñun ñëpp xamoon nañ ni man la Sumbaay ñun làmb bi ñu jëm nii mooy nekk suñu làmb boo xam ne mooy gën a métti. mais Modou Mbaye ndax Zarko mën naa daan mbaru Géejawaay. Farab waxuma loolu. kii nii jël ko. mais ndax fii laa lay laaj ba pare ma dugal sa ñaari jëpp mën naa leen dugal mais dama ne ndax Zarko mën naa daan mbaru Géejawaay. am nga pexe Ndakaaru. waaye nañ ma jox am nga ko feneen. am nga feneen mais ndax Zarko mën naa daan mbaru Géejawaay. nañ ma jox la de guerre. la de guerre man. Fils de Balla moo bëgg a bëre yow.
man dama laa wax la de guerre bu bàyyi la de guerre bi compétir laa la wax. mais mënoo bëri la de guerre te jaaroo ci Alioune Seye numéro 2. Fils de Balla soxla na la. non loolu looy wax nii la de guerre yow man bëri kii dafa daan Ada Fass ma daan Ada Fass te maa njëkk daan Ada Fass Fadam looy wax nii. ah mais nooy def Alioune Seye 2. Fadam rectifier li ngay wax la de guerre Ada Fass la mujjee bëreel li. waaw loolu tamit dëgg la de loolu dëgg la. mais ndax du ma woo la de guerre ak téléphone. xaaral ma woo la de guerre. yow moom la de guerre bu ma ñëwee ba léegi maa ngi ut combat ak moom mënu ma jël moom moo gën a ragal ñëpp Zarko moom. yow mën ngaa daal la de guerre. waaw kooku dafa man kese maa yor saraxam. loolu moo tax ñemewu mu jël. yow demal la njool yi man maa aay si ñoom njool yi maa aay si ñoom xoolal njool yëpp lu ma leen def. la de guerre nag ci genre Zarko yi rek la aay. la de guerre man la mbër yi ma nga xamante ni Fadam. waaw Fadam naa la waxal leen mbër yi nga xamante ni ay consortu la de guerre yi ay consortu Balla Gaye yi nii man maa baax si ñoom. yow mi. barki yàlla ndax man fi may egg si ñoom du leen arrangé. ah ok. njooli man fi may egg ci ñoom du leen arrangé. xoolal Gris Bordeaux. xoolal Niang bu ndaw la grand champion. man grand champion kuy grand champion fii. la de guerre ñu ngi lay ziar dafa mel ni yaa ngi saan live bi kon. non fu mu tëdd ko ma. mais nag doo def demande rek ma yégal la nga waxtaan ak Zarko. damaa summeeku nag de. ah kon Zarko ngi lay dégg Zarko nga ne lan. boo simeekoo nga sol yére. man sama simeeku. yow nga yàgg simeeku àdduna bi yëpp di la seetaan yow il faut lu tax nga sérieux nga naan damaa sumeeku nii. kii si boppam moo. mais la de guerre lépp dafa ci victoire la jógee. Ada Fass lu mujjee daan. Tagadaat. Ada Fass. ban combat loolu ban kañ la loolu combat loolu. yaa ngi dégg Modou Mbaye ak Zarko li ñu lay wax. waaw maa ngi déglu Modou Mbaye moom kii moom mënu ma ko wax dara bu yóbboo ngeen bàyyi ko noonu rek lu mu wax baax na Modou Mbaye mënu ma ko wax dara. mais Zarko mii di wax nii. Zarko yaa ngi dégg lan la de guerre wax. la de guerre numéro 2 la de guerre sa combat Zarko dina neex nag. non loolu du combat Zarko kay na jël Alioune Seye 2. na jël Alioune Seye numéro 2 ba pare. Zarko yaa ngi dégg. ma déglu ma Fadam. waaw. moom da doon passé examen jàllul examen bi. waaw yow kii dafa pareegul. moom bàyyi ko muy ut keneen ku muy jël rek moom mu bañ a dem bëri ji. moom lan lay daw ci Alioune Seye 2. moom moo. kii.